ñu ngi leen di nuyu di leen fay di leen sant bu baax a baax di bañ a guddal kàddu gi di wax ne le président Khalifa Ababacar Sall ñëw na Nganda seet si le coordonnateur Ablaye Cissé mi nga xam ne ni gaynde la président ici à Nganda am nga fi un très grand responsable un grand lion kii Ablaye Cissé gëmul ku dul yow xamul ku dul yow danañ def un bref rappel ci lu tuuti parce que dafa am importance pour ñu xam ko bi mu jógee États-Unis ñëw fii il était conseiller municipal dans l'APR mu yoroon fa commission environnementale bi président Khalifa jógee ci la bàyyi ndomba tànk boobu bàyyi lépp rejoindre le président Khalifa Ababacar Sall donc président ci la le doyen Ablaye Cissé bàyyi lépp ànd ak yow bàyyi ndomba tànk gi ñëw ne day nekk taxawu Sénégal dooleel ñu ci Nganda dooleel ñu ci département bi dooleel ñu ci région bi nekk suñ kilifa gaynde faq dëgg mooy Ablaye Cissé Nganda bu doon kenn nit rek moo fi des woteel Khalifa Ababacar Sall Ablaye Cissé lay doon gërëm nañ ko sant nañ ko ndax ñun ñu ngi liggéey ak moom xam nañ liggéey bi ñu def mu taftal ci doomam rakkam Tamsir Faye mu ngi nii il est aussi responsable daa taxawu Sénégal fii à Nganda dafa baax ñu présenté bu baax a baax responsable yi nga xam ne dañoo nekk fii di ñu liggéeyal kii nga xam ne dafa toog président Sali Cissé kii c'est la fille de Abdou Mbour Cissé non président xam na elle est la responsable des femmes xaaral rek président ta fille est une lionne c'est une lionne mu ngi fii à l'hôpital de Nganda c'est notre responsable des femmes au niveau de Nganda Sali Cissé parce que nee na sans bàyyam lam doon xeeñ rek lim namp rek léegal moo tax mu bàyyi lépp topp papaam ji ñuy liggéey muy def liggéey bu am solo ci liggéey bi kon dafa baax de présenter la suñu responsable yi balaa ñuy démarrer am na nag ay kilifa yu fi nekk wax ngeen ma ko président bu jógee dina ci wax waaye dafa am benn affaire bu am solo boo xam ne ci minute yi liggéey nañ ko maag Tamsir moo am solo mu nekk le représentant des Baye Fall ici à Nganda ñu yàggal liggéey man moom ci wàllu biir ci wàllu tarixa bi mooy représentant Baye Fall yi fii Nganda nekkoon pur nee na dafay ñëw tey pour rejoindre taxawu Sénégal ana Gata Gata ngi nii elle est venue rejoindre notre plateforme aujourd'hui président Gata mu ngi nii kii jëwriñam laa léegi la taxaw fii ne ma jëwriñ boo ne ma ne fa bàyyi naa lépp ñëw naa ànd ak le président Khalifa Ababacar Sall waxal ko sa bopp mu leer. asalaamaaleykum mbooloo mi. maa ngi desuwaat di leen nuyu bu baax. wax dëgg yàlla di sant yàlla bu baax di wax alhamdulilah rabil alamin président yàgg nañ lay dégg waaye samay tànk fii wax dëgg yàlla dafay doon kóllëre koo xam ne dama ko fasante woo kii te yàgg na. bi may ñëw fii. bi ñu ñëw fii wax dëgg yàlla pour liggéey rek moo ñu tax a jóg bu ñu ñëwee fekk fi soxna si kon itam dañu am mbégte waaye li ma lay xamal Ablaye mii suñu wóllëre la am na foo xam ne nekkoon nañu fa jógee ko nañ foofu muy Pire ñëw ànd ak yow ci liggéey bi wax naa ko jëwriñ sànq parce que ñun liggéey rek moo ñu ñor. tàcc leen loolu dafa am solo. te li ñuy dem nii
dama laa wax ne conseil laa ci commune bi ci Pire laa àndoon ba yéeg ci waaye nag kuy dem ba gis yoon bu lay boo ne tekk dina la wan yoon kon jëwriñ biñ tasee fii nga boole ñëw kii kon damay wax ne yow doo ma dugal foo xam ne fuy ñaaw la maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax di sant bu baax ci gërëm di ñaani yàlla mébét bi nga xam ne am nañ ko yàlla na ko yàlla def ci kàttanu yàlla barke maam Serafal maa ngi sant ñëpp di gërëm xam ne parce que léegi dafa guddi waaye nag am naa mbégte bu baax a baax jërëjëf waay kontaan naa bu baax jërëjëf am lu mu wax ma bukkaat témoigner parce que korok lui décidé quitter APR waaw na nga def alhamdulilah you welcome korok bu muy décidé Abdoulaye Cissé bu muy décidé di quitter APR pour ñëw recevoir taxawu Sénégal c'était en 2017 2015 booba mais ba ñu def meeting bi boobu Khalifa mi ngi nekk situation bu difficile mu waxanteeg na fi njóogu korok man na fi njóogu ak la première adjointe au maire de Rufisque mu tudd ci première adjointe maire de Rufisque actuel bi ak yàlla korok noo ànd ñëw fii président meeting bi nga xam moo def meeting de ralliement donc du ma di suwaatee fii day jaadu du ko boo du ñu waxee tamit ma confirmer ko parce que j'étais là présent mu ngi korok presque ay 3 heures du matin mu jógee fii di mu def fii meeting bu rëy rallier Khalifa Sall di or que mëngu woon amoon na possible ñu kaa def parce que boobu gisul Khalifa Sall déggul Khalifa Sall mais lu mu yaakaaroon si Khalifa Sall moo tax mu ñëw woon na fi jóg nag maa bëgg a bokk comme que bokk na nag dama ñaatee ba fii day jaaru ba jël micro bi seede loolu ni na fi jógu ak moom noo defa noonu loolu ensemble merci beaucoup jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Khalifa ñu ngi lay wax dalal ak jàmm fii ci commune de Nganda ànd ko kontaante bu baax xanaa dañuy jël nuyoo bi rek jox ko seen délégué régional Alhaji Modou Ndiogu mu séddale ñu ko mu jaaree ko ci yow nga séddale ko ñëpp di am mbégte bu baax liñ doon ñaan yàlla may nañu ko ndax bi ñu ànd ak yow booba yaa ngi ci jafe-jafe waaye seetuñu loolu seet cofeel gi ñu ñëw soutenir la moo tax amuñ ci tànk yi gannaaw tànk yi kanam rek lañ ci am le 21 décembre 2015 ci laa ko mébét fële ci toolu sëñ Seex bale ca mu dina buleel booba xamaguma sax na fi njóogu benn waaye na ma xam naa na fi njóogu waaye dinaa la jox numéro téléphone am ba ma ñëwee ba Nganda laa ko xoo ma ne ko dama bëgg ñëw ànd ak Khalifa te xaw ma fu may jaar mu wan ma yoon wi na ma incha allah ca la dawal otom ñëw fii ànd ak doom ji Alaaji Modou Ndiogu ñëw ñu waxtaan mu jàppal ma bis boobu mu la fekk ci prison ànd ak waa Dakar yi waa Kaolack yi waa Kaffrine yi ñëw ba bisu tey bii kon nag ñu ngi nuyu ajaan na fi njóogu bu baax Khalifa am nañ mbégte ci yow bu baax léegi nag dafa am message bi may jàllale ci xam nga ñun ñi nekk fi yëpp ay baykat lañ dañu bëgg bu la yàlla joxee président de la république yal na la yàlla jox la ko gis nga bi ngay ñëw naaf yi nga romb yëpp baadolo yi jaay nañ ko te bàcceeguñu ko xam nga lu tax dañoo ndóol amuñu lu ñu lekk fi ne gerte gi yëpp wanteer nañu ko te gisu buñ président waxee ban prix la ñuy jëndee gerte amagul te baadolo yi seen gerte yi jeex na monsieur le président bu la yàlla joxee réew mi yàlla na yàlla jox la ko nga bàyyi ñu xel loolu amiin amiin amiin
dafa am lu ñu dal mooy li ñu bay mën nañ ci de bay da ci dimbale da ci dund da ci dundalee mais mënut a nekk xam nga lu tax bu ñu toogee ba mois de mai ci la Senghor daan joxe jiwu waaye ñu dañuy dem ba mois de juin xam nga ñaata la ñuy jox jiwu 20 personnes ngay bind ñu jox la ñaari bërigo kalang nga xolli ko du mat bërigo kemb xam nga engrais bi ñaata lañ lay jox 7 kilos 3 kilos dugub 4 kilos engrais gerte nga yor kër gu nga xam ne yaa ngi war a bay lu mat ci 10 hectares ñeenti saako lan la mat ci loolu dara moo tax na ñun yool teg suuf si dafa am problème yaa ngi dégg léegi di nga ci jamono Senghor 1972 1974 machine yi fi nekkoon ba tey moom la ñuy bayee amul benn remplacement gis nga boo toogee ba yàlla ji taw nga dem ci réparateur yi sa yaram day daw machine yi nii lañ ko ràññee loolu nag nga jël sa machine yóbbu ba ci àll ba machine bi paan journée boobu dootoo ko dam mukk foofu la ñàkk nawet da commencé nag nga nekk ci diggante bi da dem ak ñëw rek sonn nañ de lii moo ñu tere dem te lii moo waral gune yi da dem ci bëkk mi fii ci Saloum mi ngi taw mais amuñu moyen sunu si bu fekkee ji nga ko amula engrais da ngay gunge nit ñi rek gerte gi soo ko jiiree amula engrais da ngay gunge nit ñi rek président bu la yàlla joxee réew mi loolu mooy sun tawat am nañ koom-koom de mais amuñ pour développer ko 100 milliards nga joxe ko ci ne mooy bigse baadalo yi te 100 milliards yooyu fekkoon ne région bi sax dañ la jox 10 milliards wax dëgg yàlla war nañ ci mën a joxe nit ñi engrais ak jiw mais 7 kilos ah ma reen bi ma calculé sama kii benn saako mocc la am loolu lu ma jëriñ lii mooy sunu tawat nga dimbali ñu ci loolu bu la yàlla falee guni yi bëgg nañu tabax ñu mën a ne ciment mais mënuñu am ciment te amuñu bu yàlla ci tawee ñu am li ñu liggéey buñ amee jiwu doy am engrais bu doy dañ bay lu ñu dundee dañ bay lu nga xam ne dañ dundal keneen mais fii ñi fi nekk ñëpp seen gerte yi jaay nañ leen ñëpp jaay nañ leen ko buñ ko bàccee biñ ko bàccu jaay nañ ko ndax amuñ lu ñu lekk fi ni nii kii ni tudd opérateur yi jënd nañ gerte gi yëpp fi toll nii te gouvernement bi taxawalagut jeex na suuf su mu bay war a bay dee mu ne jaay na ko non mu ne am na koo xam ne suuf su mu war a bayee déwén jaay na ko luyee na ko waxuma la nawet bi mais suuf si boppam luyee na ko ah dund bi na moom kenn waxatu ko saakoob ceeb 4 junne yaa ngi dégg yow fi ne nii nga jëmale ñàkk googu nag fi de balaa yàlla ja tawati ku la ne Sénégal neex na rek daf lay nax ñu di neexu ci ñun lii daal mooy sama tawat xam naa li ma ci waroon wax nag mënuma ko wax yëpp ndax nit ñaa ngi may jottali na maa waxal lii waaye daal nga noté loolu su doom yaa ngi nii ci école bi benn ban ñeenti nit ci toog ñetti nit tey ñi ngay ñëw da joxe ay 10 millions ci àll bi ci dëkk bi te defar lu ñu suñ doom yi fi ñu war a jàngee dund bu métti la ñuy dund fii ci àll bi wala ñu defal ay mbaari ga tax te boo léegi ñëw ci dëkk bi mayee fi 10 millions te suñ doom yi di jàng amuñ ban yi toog amuñ classe yi ñu toog ñeenti nit la ñuy jël teg ko ci ban yi ci ñetti nit ñoo ci war a toog dëgg la wala du dëgg lii daal président yal na la yàlla def président 5e président nga dimbali ci loolu ñu génne ci ndóol bi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf papa li nga wax ci mbay mi sama yaram daw na waaye président Khalifa day doomi baykat incha allah. sama papa maa ngi lay nuyu di la tatagal di la wax nga dal ak jàmm ñëw nga fi nga war a ñëw xam naa ku ma gis ma taxaw fii di nga xam ne fii sama place la
parce que comme ni ma ko waxee woon rek keroog ci meeting bi keroog bi Ablaye di def meeting de ralliement loolu laa ko wax ma ne ko contraire bi lañ daan gis nit ñi dañ daan jógee opposition di dem pouvoir mais yow contraire bi nga def dangaa jógee pouvoir ñëw opposition te loolu dafa jafe waaw te bi nga koy def ma ne ko su fekkonte ne am na leneen loo xam ne itteeloon na la bu doon xaalis la wala leneen ma ne ko doo fi ñëw doo ñëw heure bii bokk da ngay xaar bu mu neex mais bi muy ñëw boobu neexul gul woon mais ñuy yaan yàlla yal nañu yàlla may ndam yal na neex Ablaye ñun ñëpp ñu fekkeewu ñu ngi nuyu tutaan na fi ndax wax dëgg yàlla dooleel nañu moom moo ñu dooleel depuis commencement ba léegi bàyyiwul tàyyiwul dinañu woo dinañu seet toujours nit ñi nemmeeku moom moo ñu motiver man mun naa ne tutaan na fi moo yokk motivation bi ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal yàlla di ñaan yàlla bàyyi ko suñu kanam ba ëllëg buñ ne vive le président Khalifa Ababacar Sall ñu koy ko tam waaw vraiment kontaan naa trop li ma boroon wax yëpp mën naa ne kii Ablaye wax na ko kontaan nañ ci ñëw bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla delloo leen ci jàmm maa ngi nuyu tamit sama xarit Alaaji Modou Ndiob anamu sama xarit bu yàgg la wax dëgg yàlla yàgg nañu depuis xale ba léegi ñooy ànd kon ñun fii ñu nekk rek fii lañu war a nekk kenn duñu laaj nag lu tax parce que fii mooy suñu place waaw ñun deretu PS mooy daw suñu yaram fii rek mooy suñu place nuyu naa ñëpp gërëm naa leen sant naa leen ok jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulah. asalaamaaleykum mboolem. maa ngi nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk turam ak santam. di sant yàlla bu baax. di sant yàlla bu baax. ndax Khalifa mii de daanaka daal ci parti bi la fekk. daanaka ci parti bi la fekk. te su ma war laa àndoon ci parti bi. mosuma cee génn. ànd ci Abdou Diouf mosuma cee génn. Macky Sall ñëw ma rës yor sama yi dossier toog di xaar lii laa doon xaar tey mosuma génn fenn mosuma yëngatu fenn mosuma wax kenn dara waaye su may kartaay peese ngi nii mboolem mi fi nekk yëpp boo leen dajoon man rek maa ko fiy génne tey carte bi ma la jox waral mboolem mi man rek maa ko fi am te PS gii nga gis su ma toogee ba nga xam ne tur yi amatu Sénégal nga xam ne doonuñu ko tudd ci lay des waaye tant que ñu naan PS maa ngi nii may PS du ma daw du ma dellu gannaaw maire na fi njóogu male premier parti gi mu jëkk a falu Kaffrine maag du Diop ñun lañ jëlee fi ñuy def yóbbu ñu kaw la ma bëri fa ak ñam bañ daane leen ñu far meen ñëfu jógu ma ñëw delloo jukk gannaaw raay fàtt na ma ndax ji sutul ma waaye man lu ma dugg loo mooy PS wala wax ne wax naa dëgg man PS 100% la PS 100% la fenn fu ne su may bokk béyekoo nañ fi waaye PS gi ma xam ne ci laa duggoon dootuma ci génn bu demee ba nga xam ne tur wi amatul Sénégal bu fi tur wi amatul man maa ngi waxuma la tur yi dafay am wala nit da ci bokk man awma ñaari baat awma ñetti baat suma kër yi maa ko moom bu ma leen xaw leen fii foofu la ñuy xaw bu ma leen bu leen xaw fii lu ñu xaw foofu bu soobee yàlla te Khalifa ñun danañ jàppale danañ la jàppale ci luñ man danañ ko ci def bu soobee yàlla bu fekkee ne doole la danañ ko ci def su fekkee ci ne xut nit la danañ ko ci def fas ne ñu ne jàppale la ndax la xewoon daf ñu métti nañu lool ñu banque suñu tànk toog xamuñ fan la ñuy jooyee waaye ndokk bii la gisee ndokk bi nga dellu see ci biir mbooloo mi dellu si ak sa wér-gu-yaram ak sa jàmm ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax te nga xam ne PS buy amati président yow lay doon ñu ngi ñaan yàlla nga doon 5e président ci Sénégal te am nañ ci yaakaar ndax jom ji nga xam ak fulla ji nga xam
ak fayda ji nga xam nga nekk ci fitna ba jóge ko ci fitna ji bayu la fa nga nekkoon am na ñoo bu doon ñoom daw nañ jeti feneen am na ñoo bu doon ñoom daw nañ buñ leen bàyyi ñu daw seeti feneen waaye ndog bi ñu xam ne kuy daw jërëjëf jërëjëf yal na yàlla dimbali jaay Moustapha Merci beaucoup. Merci. Jërë ngeen jëf. Lii mooy Sénégal, lii mooy suñu dëkk. Ñun lii la ñu xam. Asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñu ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. Au lieu ma commencé ci mag ñi maa ngi nuyu xale yi. suñu waajur yi suñu kilifa yi nga xam ni ci ngoon ba léegi yéen a ngi fi ñoo ngi baalu ñoo ngi jéggalu vraiment lii ngeen def mun ñu leen ko fay yàlla na leen ko yàlla fay mais surtout li ngeen def nii dafa ñuy fàttali rek li nga xam ne kenn ci ñun war a ko bàyyi xam nga lan moo doon dooleeg suñuy mag ak suñuy kilifa dañu respecté rendez-vous dañu respecté heure dañu respecté doomu aadama te dañu respecté seen bopp loolu ngeen ñuy fàttali saa yu nekk yal na leen di yàlla fay seen toogaay seen taxawaay seen melokaan ak seen jàppale parce que nag ñun woykat bi wax na dëgg suñuy woy yu rek la ñu fonk gis nga yéen ñii yéen ñu gënal lu ne yéen ñu gënal ku ne parce que yéen ay ñuy xàllal yoon wi te du ngeen ñu ci baax moo tax maa ngi nuyu Ablaye maa ngi lay nuyu je suis très content wax nga dëgg bi ngay dugg di bokk metti woon na lool ñu bañoon daw ñu bari dawoon nañu yow nga dellu si te tey maa ngi yow pale rek incha allah pale rek incha allah dama bëgg nga gëm ko dañuy egg de dañuy dem dañuy egg ci kàttanu yàlla ak ndimbalam ñuy nuyu ñëpp ñi fi nekk di mag di ndaw di góor di jigéen li gën a ma neex ci daje bi suñu waajur bi da ko wax léegi mais samay kilifa yi ñu ma jox seen tur toog fii li ngeen jëmmal dafa rëy ci ñun parce que ñun gëmuñu lu dul Senghor gëmuñu ku dul Abdou Diouf mais gëmuñu lu dul socialiste gëmuñu lu dul loolu su gars yi di wax dama naan leen ñun socialiste lañu socialiste un jour socialiste pour toujours mu neex ñenn ñi mu naqadi ñeen ñi ñun fii la ñu bokk fii la ñuy riigu xam nga luy riigu
riigu waxu njaago la riigu mooy fii laay dëju fii laay toog du ma fi jóge parce que xale yi Grand Yoff la xam nga waa Dakar yi ñoom ñun dañ day waar moo tax ma bëgg trop di gërëm di sant Serigne Ngagne Mbaye yàlla na la yàlla fay sëñ Ablaye yaram bi dafa sutante yàlla na yàlla fëgg bopp bi dëgëral tànk yi Serigne Alioune Faye merci beaucoup Modou Diop dañ ma wax ni ma ñii naa leen tudd parce que dañu nekk lu ñoo xam ni royukaay lañu gis nga man fu ma gis magum socialiste dama koy def ni sëriñ parce que ba ngeen bokkee dafa metti woon mag ñi jëkk bokk ak Senghor yéen ñi fekkee xam ngeen ni booba neexul woon ba Senghor di xëccoog Lamine neexul woon bi Senghor di door Sénégal neexul woon bon nag ñun waa taxawu Sénégal dara mënu neex ci ñun xeex rek xuus jàll egg ba pare non pare moom incha allah donc ma di leen gërëm di leen sant seen teewaay bii nag day tax rek ma woote waat la ma woote woon socialiste yi amuñu candidat benn socialiste fii candidat mooy Khalifa Ababacar Sall loolu la yàlla def loolooy li ne te socialiste day dellu ca pale ba ci kàttanu yàlla ndimbal ma ne dama ni socialiste yi nañu yeewu ñun duñu parti yóbbaale ma Senghor ba muy tàqalikoog Lamine ba muy jël yenn décisions yi dafa amoon lu mu bañul kenn bañul coalition mais la ma waxoon 2012 te mag ñi bañoon ma ci topp ma ni leen ah yàlla bu ma am dëgg dama ne woon yàlla bu ma am dëgg mais gis nga lii ñu door ci Benno Bokk Yaakaar ñun parti bu mag ñu topp ak parti bu ndaw bi dana màgg ñun ñu gën a tuuti loolooy li xew ren Senghor fa mu nekk Abdou Diouf fa mu toll ñoom aram jëne ñëpp ku ci yeewoon tey ni ko parti socialiste juróomi député la am dana metti de dana metti mais politique la ils ont pris des décisions te conséquences yi c'était prévisible ñun ñii ñoo am droit yëkkatiwaat ko pour yéen ngeen kontaan ngeen bëgg incha allah daañ ko def moo tax ma ne képp kuy socialiste na nga ñëw ànd ak ñun ci lii ñuy xeex j'appelle tous les socialistes ñu ñëw maa ngi woo aussi toute la gauche parce que du rek socialistes yi ñooy gauche LD Debout AFP ñëpp ñi nga xam ne ñoom Robert Sagna dama leen di tudd sama mag yooyu suma kilifa yooyu ñoom Sékou Touré nañu dellu si ci kër gi jàppale seen rakk seen xarit seen doom ngir socialiste doonaat président te suñ ko doonee dootoo mer de Ablaye Inch'Allah. parce que ñun xam nañ ne réew li ko yor mooy mbay gis nga réew mbay a ko yor réew sàmm ko yor réew napp ko yor réew nit ñi ñoo ko yor te nit suuf ndox mooy dund loolu la Senghor jiitaloon Khalifa Sall président de la République mbay mi dana dekki incha allah parce que nag li Ablaye wax nii depuis ay weer a ngi ni xam nga ñoo ngi wër dëkk yi mais fu ñu dem suñu xol day jeex da ngay gis da ngay dem ci tool fekk ku déqi ba pare nga gis mu naaf soo demee xool taatu gerte bi da ngay bëgg a jooy du am sax lu weesu fukki doom yi soo ko bësee day mel ni paftan muy wane ni amul semence bu baax amul semence bu wóor mu wane ni amul engrais te fi mu ne déqi ngeen wax nga dëgg ñenn ñi jaay nañu mais parce que xamuñu sax ñaata lañu état bi di jaay donc dañoo asaaloo mbay te réewu àdduna yépp xam nga lu ñuy mënante bay parce que bay dundal
bay jëriñu loolu la ñu bëgg ñun delloo si ñun socialiste yi bay dunde bay dundal bay jëriñu que baykat bi gis ni ñaqam jooju dana ko jëriñ loolu mooy ëllëgu Sénégal incha allah loolu la ñu bëgg a def moo wax ni kontaan nañ torop Ablaye gis nga ñun lii ñuy def nii egg rek dañuy egg incha allah ma fille bravo à toi je suis très fier gis nga sa papa dama ko xam Abdou Mboum macha allah damay wax ni nag Baye Niass Cissé sama rakk la mu def ak li ñu def du benn honorable merci jërëjëf wane nga ni kër famille bi benn la te gis nga nag ñëpp daañu dellu si incha allah maa leen ko wax ñëppay dellu si parce que seen njëriñ fii la fi ñu xam fii la fi ñu bokk fii la fi ñu leen fonke fii la fi ñu leen xame fii la donc ñëpp daañu dellu si incha allah en tout cas Ablaye ñoo ngi lay gërëm ñu ngi lay sant gërëm waa Nganda yëpp ci taxawaay bi gërëm xale yi ci mobilisation bi di leen wax ne dañu door nañu waajal 25 février ñu fal Khalifa Ababacar Sall président de la République du Sénégal incha allah ñu dooraat liggéey bi Sénégal jëm kanam maa ngi leen di gërëm di leen sant. merci beaucoup jërëjëf merci beaucoup. jërëjëf merci beaucoup.